aja final bu alu bangi loru digante koti lora ak ahmed djibril motor bi ci marlo lay xewé aja final o yalla wa espoir bu marlo ñofi wowe mbeuri tegal bu alu ri twa nak ha final bi dara gawde nak bi ci le repoti lo dugu ko waye ahmed djibril motor baña Thank you.